salam, salam, et dans son monde, et dans son monde. Peace in the world, peace in the world, ويلينا في الدنيا يا رب نتنفيك. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokk yu baax yi faral di ñu topp waxtu nekk ci seen chaîne la message TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara amaat mbégte ak contentement teewaat fii ci seen chaîne la message TV ci seen émission bu bees bi ñu commencé di leen ko defal muy gëstu bindu mag ñi. gëstu bindu mag ñi nag di benn émission boo nga xam ni dañu ko def pour fàttali ndaw ñi seen ndono tey nag ñu doxantu tabarkàlla ñëw fii ci kër Malle Ndiaye ci ëttu maam Abdou Yacine fekk fii suñu baay boo nga xam ni mooy suñu baay Mor Samba Ndiaye mu nekk kenn koo nga xam ni ci sët la ci maam Abdou Yacine waaye xam-xamam màcc surtout ci wàllu woy waaye suñu nee woy nag surtout ci wàllu wolofal mu bari loolu lu mu ci bind tey nag ñu doxantu woon pour ñëw seetsi ko ci ngoonu àjjuma gi xam naa bala ñoo avancé ci émission bi ñu bàyyi rek suñu baay moom mu nuyoo baay booy ñoo ngi lay dalal ci chaîne bi di message TV di la bàyyi nga nuyoo ak askan bi lay seetaan. asalaamaaleykum. sëñ Modou Kane maa ngi lay siyaar bu baax. di siyaar sa mbokki taalibe bi fi toog yëpp sëñ Mor Saari Ndiaye borom kër gi. ak na soxna Ndey Kane di ko siyaar. di siyaar itam suñu doom bu baax bu fa toog suñu wet. ñu di ko wax naka laa tey bàcc kan. muy moom itam wax muy bilaal bu am solo boo xam ne nodd rek moom bàyyi la ak moom. tubaarkalla yàlla may na ko ci nodd lool. léegi nag duñu ñëwoon doon waxtaan ak yéen rek ci wàllu yeete tuuti. ci dimb dolli konte ci xel. ndax fi jamono tollu yàqu-yàqu yi bari na. te kon yow ci ba xam ne fi nga ciy jaar da ciy am solo. ndax dafa am benn bis ma toog. ak sama benn wëllëre. may waxtaan ak moom. di ko xamal ne ko. ñu toog di seetaan télé ci kër yaayam ki am mooykat bu génn def yaram mu ne daanaka rek mu def ma àll na guddi keroog ma defee àll may tam bisimilah may tàmbalee di yeete gëm naa ni maa ngi yandoor waaye yàlla moo ma xeer ci yeete duglul ji la wax te bul xool ci kiy wax jëfeel ji la wax ngir mucc ci ay wax tubaab yaa ngi nii duñu sànni ay misil tu ñun kat duñu moytu benn misil te léegi appareil moo gën a bon missile te kenn ku ne yaa nga fatt sel soo ko wutunu bu kenn seetaani ñu ne bàyyi foo mën a jaar ñu seetaani ñu mujj ko wut ko ñu toog di xool araam ñu amee ci xam-xamum jëf lu araam amal fu lay xool ca la dagan baax na nag amal fu lay xool ca la dagan tam fu lay mat lépp dagan jëmmu jépp def yaramu neen ñu awraam fu nit lépp di neen ku moytuwul di nga perte si dund lépp di neen yàlla binduñu ngir foto waruñoo fo toppam bari na ba jaaxal mboolem ko dul fo bokk ñi gannaaw bi ñu seetaan vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gande si chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activé cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax vidéo buñ dugalati di nga si jot